mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki Ngabou Xam-Xam TV tey moom dama naan bokki Sénégal di wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy déglu bala ñoo jàll déglul li may wax bu baax te nga bàyyi ko xel te nga yaatal ko. yow mi nga xam ne yaay déglu it bul déglu tuuti bàyyi la ci des déglul lépp ndax nga xam li ma jubloo leeral lan la. dama ne woon damay bàyyi ba màggal gi jàll waaye lii nag moom gis naa ne dafa ëpp ba jéggi dayoo muy xew ci sunu réew mi tey nag xibaar yi ci tënk dañ koy jagleel rek sunu réew mi rek li fi xew mu doon lu doy waar loo xam ne kenn ku ko dégg ku ne sa loxo dana dem gémmiñ te ki nga xam ne nag moo fi nekk di njiiti jawriñ yi di Ousmane Sonko waxoon na ci waaye ba mu ko waxee mboolem journaliste yëpp dañoo jugoon ne ñi ci ëpp dañoo jugeen ne loolu amut maanaam dañ koo défier waaye daal la waaja doon wax ma doon ko weddi nee na waxi Ousmane Sonko jallu muus la boo jeqee rek da nga gis la muy wax nga xam ne li muy wax naan ay waxam kon dañ yónni yàgg ba wut dara waaye fii mu ne nii nga gis ne la mu doon wax lépp dama naan kon ñun teg nañ ci suñu bët ba man sax amoon naa ci déng xol waaye tey moom ñun ñëpp am na dëgg ci ñun mbokk yi xool leen li nga xam ne moom la ñu fi Abdou Diouf bàyyee ko Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade ak président Abdoulaye Wade fi mu ko yóbbu ak fi mu ñu bàyyee ko président Macky Sall ak Macky Sall fi mu ko yóbbu fan la bàyyee ko fi président Diomaye Faye mii fi nekk tey ngeen déglu ko bu baax mbokk yi lii doon scandale yu rëy lu yéeme loo xam ne mboolem ñi fi nekkoon jiite rek war nañ leen a woo laaj leen lii nii ana nan la demee ma indil leen chiffres yi nga xam ne nag moo ci am bu ñu noppee ñun ñëpp ñu dégloondoo ko mbokk yi ki nga xam ne mooy président Abdou Diouf li nga xam ne bàyyi woon na ko fi tey jii nag observateur dafa tiitaree ne 24 000 milliards yoo xam ne det la ab det allahu akbar te ñoom ñii doon wax lii ba ko fi Ousmane Sonko waxee ñoom dañoo défier woon ne loolu warta mën a am réew mi ngi ci guute ñu ne déedéet loolu warta am ba mu jaral ba ñu bëri defoon ci plateau spécial kon tey Ousmane Sonko am na dëgg ci kaw ñëpp mbokk yi xool leen président Abdou Diouf bi muy bàyyi réew mi 2000 di ko bàyyi Ablaye Wade nan la Sénégal demee woon président Abdou Diouf bi muy bàyyi réew mi di ko bàyyi Ablaye Wade 2000 budget Sénégal mi ngi doonoon ci 516 milliards. moo doonoon budget Sénégal 516 milliards yow mi nga xam ne yaay dégg wolof juróomi téeméeri milliards ak fukk ak juróom benn moo doonoon budget Sénégal bi nga xamee ne moom lañ daan nattal nguur gi at mu ne ci bi fi Abdou Diouf di jógee loolu la fi bàyyi woon waaye li nga xam ne det nag bàyyi na ko fi moom Abdou Diouf mu doon ab det nag mooy bor yi mu fi bàyyi woon Sénégal amee ko bor yooyu noonu mi ngi toogloon ci 2686 milliards moom la fi Abdou Diouf bàyyi woon ci bor maanaam ñaari junni ak juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn ci ay milliards moom la fi Abdou Diouf bàyyi woon mu doon bor boo xam ne moom la sénégalais yi amee war koo fay bor boobu biñ ko séddalee ci sénégalais yëpp sénégalais bu ne ñaata nga ci war a fay sénégalais bu ne yaa ngi war a fay 275 000 muy sénégalais bi juddu tey ba ci sénégalais bi mag ci sénégal yi muy sénégalais yëpp kenn ku ci nekk ba ci sa doom ji juddu tey sax ci lay bokk soo ko doon fayal muy sa njaboot gépp mi ngi war a fay 275 000 maanaam juróom fukki junni ak juróom sénégalais bu ne moo loolu la fi Abdou Diouf bàyyil président Abdoulaye Wade bi muy dem en 2000 président Abdoulaye Wade mi ngi fi fekk lii ko fi Abdou Diouf bàyyil muy 200 muy 5 maanaam 516 ak 200 ak 2686 ak 275 000 président Abdoulaye Wade mi ngi ñëw yóbbu budget Sénégal ci 2012 bi muy dem di ko bàyyee Macky Sall lii la fi bàyyee Macky Sall nga xam ne bi muy jox ndonali ko président Abdou Diouf joxoon bi mu koy jox Macky Sall lii la ko fi bàyyil mooy budget Sénégal mi ngi ko yóbbu ci 2300 milliards moom la Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade yóbbu woon budget Sénégal muy ñaari junni ak ñetti téeméeri milliards moom la fi bàyyi woon mu doon budget Sénégal at mu jot moom la ñuy nattal waa nguur gi det boobu nag muy kon lim mu bàyyi fi det 500 milliards det
det nag mooy bor bi Sénégal amee war koo fay mooy juróomi téeméeri milliards kon nga gis ni mu ko wàccee nga xam ne daanaka rek bu doxaloon tuuti rek day tàggale Sénégal ak bor moom président Abdoulaye Wade gàcce ngalaama moom gàcce ngalaama moom liggéey na. bor bi nga xam ne nag bu dee nag sénégalais bu ne ñaata la war a fay ci bor boobu mi ngi ko bàyyi ci 38000 maanaam mi ngi ko jëlee ci 275000 indi ko ci 38000 nag mooy juróom-ñaari junni ak juróom-benn téeméer loolu la fi bàyyi moom mi nga xam ne mooy Ablaye Wade loolu la fi bàyyi moom gàcce ngalaama la ko Sénégalais yëpp moom Sénégalais yëpp yoroon nañ ko njukkal moom président Ablaye Wade waaye ndono loolu mu fi bàyyi ab Macky Sall nag ci 2012 Macky Sall bi mu fi bàyyi ko 2024 di ko fi li mu fi bàyyil Diomaye président Diomaye Faye mooy mi ngi bàyyi budget Sénégal mi ngi ko yóbbu ci mi ngi ko fekk ci 2300 waaye mi ngi ko yóbbu ci 4000 laa bëgg a wax 4965 milliards moom la yóbbu budget Sénégal maanaam at mu ne maanaam li ñuy nattal kii at mu ne état Sénégal at mu ne ñeenti junni milliards ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak maanaam ñeenti junni milliards ak juróom-ñeent fukk maanaam ñeenti junni milliards ak juróom-ñeenti téeméeri milliards ak juróom benn fukk ak juróom waaw ñeenti junni milliards ak juróom-ñeenti téeméeri million ak juróom benn fukk ak juróom waaw loolu la fi bàyyi moom la yóbbu budget bi kon nga xam ne fi mu ko yóbbu sori na lool budget bi yéegal na ko lool waaye nag la doy waar nag moo ne ca kanam ngeen déglu mbokk yi bu dee nag det bi nga xam ne moom la fi bàyyi bor bi mu bàyyee Sénégal am ko loolu liñ ñu waxoon ay jamono dañu ñu woon maanaam jamono Ousmane Sonko bi mu wax ne lii la fi bàyyi maanaam 16 milliards 700 la ñu waxoon ñëpp ne loolu amut ndax loolu moom kenn waru koo mën a def ndax loolu moom kenn bañ a wut noonu Sénégal ba war a def lii waaye ndekete lam fi bàyyi ndekete ëpp na ko ndekete sax lañ doon wax naan loolu wëtam ndekete da koo fawxa 24000 milliards la fi bàyyi maanaam li mu fi bàyyi ci bor moom Macky Sall te nga xam ne bu doonoon 16 milliards Sénégalais bu ne yaa ngi war a fay 880 maanaam 880 daanaka 900 000 yu mooy tuuti moom la Sénégalais bu ne waroon fay bu fekkoon ne 16 milliards 700 yi ñu wax loolu la waaye ndekete du loolu ëpp na ko kon nga gis ne daanaka Sénégalais bu ne da nga fay 900 et quelque maanaam benn bopp nga xam ne mooy ñaar fukki junni ak ñeenti milliards ñaar fukki junni ci ay milliards ak ñeent 24000 ñaar fukki junni ak ñeent ci ay milliards yoo xam ne Sénégal yoree na ko ci bor lii nag sëñ bi ndax mën naa ànd ak bëggum réew nga xool léegi soo defee nii nga gis na kon budget Abdou Diouf mi ngi ko bàyyi woon ci 516 milliards président Abdoulaye Wade yóbbu ko ci 2300 milliards nga moyen maanaam président Abdoulaye Wade li mu yokk ci budget Sénégal mi ngi dem ci 1784 milliards xoolal lim ci yokk ni mu bëree macha allah waaye xoolal fi mu fekkoon detu Sénégal fi ko Abdou Diouf yóbbu woon ak fi mu ko indi Abdou Diouf mi ngi ko yóbbu woon maanaam det bi ci 2686 mu indi ko ci 500 maanaam nga xam ne président Abdoulaye Wade moom moyen na ko maanaam sénégalais bu ne yaa ngi waroon fay 275000 mu wàññi ko ba nga xam ne sénégalais bu ne 30 000 ngay fay nga xam ne maanaam moom da ngay xam ne moom liggéey na ndaxte mbooleem loo xam ne yokk na budget bi wàññi na bor bi kon liggéey loolu la ñuy xaar ci état bu toog bu ne li ñu xaar ci moom mooy na fexe ba budget sénégalais di gën a yëkkatiku waaye bor bi Sénégal amee nay gën a wàññeeku ba nga xam ne ñun Sénégal sax dootuñu yore la te kenn bor président Abdoulaye Wade gàcce ngalaama li mu waroon a def lan teg sénégalais yi def na ko
moom nag dañ koo diaboliser lañ doon gëmloo Sénégalais yi mooy day yàq réew mi ndekete moom moo defaroon réew mi te moom bi mu fii ne budget Sénégal doonoon 2300 teewut xaalis bi mi ngi daan yegg ci ñëpp di gis seen bopp kii nag budget gën a bëri te xaalis bi circulé wutoon noonu bor bi ñëw faw xa moom nga xam ne léegi boo ñëwee ci budget bi nga xam ne moom bàyyee na ko fi yokkaat na ci moom Macky Sall li ko Ablaye lim yokkaat ci bor bi Ablaye Wade président Ablaye Wade mi ngi ko bàyyi woon ci 500 milliards dette bi maanaam 500 milliards la fi bàyyi woon dette bi Sénégal bu ne 38000 moom nag mi ngi ko yóbbu ci lim ci yokkaat na ci lu bokkut ak li fi Ablaye Wade bàyyi woon rek lim ci yokkaat moom président Macky Sall yokku na ci 23500 milliards allahu akbar loolu nga xam ne mën naa tabax Sénégal gépp bu ma kenn na nag naan ay def na fi Touba ila Touba ak def na fi teer ak def na fi stade ak tabax na jam ñaajo lii moom 24000 milliards yi lii moom Macky Sall ak gouvernement ba mu tàmbalee 2012 ba fii mu yegg si nii mboolem ku mas a bokk ci gouvernement am dañ laa war a woo ñi ci nekkoon ñëpp te luubal nag waxuma nag ñi ci nekkoon te luubalul ndax am na ñu ci newoon ñoo xam ne luubalul waaye ñi nga xam ne ñëpp dañ cee nekkoon te luubal ñëpp dañ leen a war a woo ñu rendre compte sénégalais yi ndax lii moom mënoon a ñii du ma ne damaa jëlee la yàpp sénégalais yi waaye ñii bañ lañ ñu def bañ lii moom ak mbañeel képp la meddu leneen mbokk yi lii dafa ëpp dafa jéggi dayoo gémmiñ nag bu waxul dëgg wax la ca des lii jékkul jaaduwut ñaaw na torop bon na lool lii ku bëgg sam réew doo ko def lii ku bëgg sa avenir yi doom ëllëg doo ko def ñii nekkuñu fi woon ngir sénégalais waaye dañ fee nekkuloon seen bopp doon saax-saaxee sunu réew mi ñun dañoo naroon a toog rek ñun ñëpp ñu jongatee nañu jaay nañ seen dëkk yi ndax lii jékkul jaaduwul te képp koo xam ne it dëgg ñor na la da nga xam ne lii jékkul jaaduwul kon Ousmane Sonko tey defiyee na ñëpp am na dëgg ci kaw ñëpp kon bu ñu kenn trayeteeg bu ñu waxee ñaan ay Ousmane Sonko ni Ousmane Sonko na ñi fi nekk ñëpp moo leen gën a dëggu ndax man dama gis ne depuis 2014 ba léegi lu mu wax ñu defiyee ko ne du noonu te bu ñu demee ba ca càppaandaw ga moom mooy am dëgg kon sëñ bi ñi fi newoon ñoom du ñu wax ko tu dëgg moom mii ñu doon giñ naan du wax ko tu dëgg ndekk moom mooy wax ko tu dëgg bi moom mooy nitu dëgg gi moom moo ne ci dëgg moom moo xam lii dëgg di ci dox di wax sénégalais yi dëgg te nëbbu leen ñii ñu jàppoon ne ñoom dañ doon liñ jàppoon lépp man li ma jàppoon ci ay ñoom Macky Sall ak ñi fi jaaru ñëpp dara du ci dëgg ndeke ñoom dañ ñu doon gëm loo xam ne dara du ci dëgg dara ñoru leen woon Sénégal ñoru leen woon seen bopp dong moo leen ñoroon seen bopp kese lañ fi nekkal mbokk yi lii dafa ñaaw trop mboolem ñi fi nekkoon te ministre te taqe ci ñëpp ñii fi nekk nañ leen woo ñoom ñëpp laaj leen sunu xaalis fan lañ ko dugal buñ ko fit war a fuñ ko dugal nañ ko wax buñ ko kii ñoom ñëpp nañ leen teg ci yoon sisir leen ñoom ñëpp nangu seeni alal delloosiwaat ko ci réew mi fay bor bi Abdou Diouf bàyyi fi Sénégalais bu ne 275000 nga war koo fay président Ablaye Wade ngàcce ngalaama ñëw indi ko ci Sénégalais bu ne war a fay 38000 Macky Sall ñëw gën a yées ñëpp yóbbu ñu ci Sénégalais bu ne daanaka war a fay 1 million booy xool daanaka da nga naan Sénégalais bu ne rek 1 million nga war a fay ba ci Sénégalais bi juddu tey sax war naa fay 1 million bala maa dee ñu naan ay def na fi Ila Touba def na fi nangam yooyu yëpp ay surfacturation yu métti lañ ci doon def beneen ba ca tegu jamono yële ci ginnaaw rek gis ngeen ko Ousmane Sonko waxoon na ne lu ëpp 1000 milliards def nañ ko ci terre bi te loolu jaaduwut ñu ne woon loolu amut 700 milliards lañ ci def ba pënd ba wuree far sax mu ñëw doon 1200 milliards ci 34 kilomètres nga dem Gana ñoom seen terre doon 96 laa bëgg a wax 96 kilomètres ñu defaree ko lan 261 milliards kon ñu surfacturation yi ñu doon def nii di saax-saaxee sunu réew mi sooy wallahi ñii dañoo ameel ak sénégalais yi te lii nag du benn yoon état bii fi nekk bu dee ñoom dëgg doo nga leen ñor nañ woo ñii ñu leeral suñu xaalis bii fu ñu ko dugal ñii dañoo tay la suñu avenir ëllëg tay la suñu avenir doom yi muy génération future bii war a ñëw lii ku bëggum réew du ko doxee nañ bàyyi jëfi politique yi bàyyi jëfi naafeq ji bàyyi parparloo bi tey wax dëgg watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri waaw wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taxlamoon waaye ñii Sénégal ñoru leen
Macky Sall Sénégal ñoru ko Macky Sall haute trahison lañ ko war a attee. je pense que lii dafa ñaaw dafa jéggi dayoo Macky Sall moo ñi mu Allahu akbar mbokk yi ñoo ngi jéggaloo bu baax mais xam naa ne lii ko wax da nga sax ba wax lépp mais lii dafa ñaaw dafa jéggi dayoo nañu leeral sunu xaalis bii fan lañ ko dugal ñii ñoom ñëpp dañu leen a war a boole cotiser ñun Sénégalais yëpp wut ay yati rew wala ay wut ay rew ñiy dem ci kii xam nañ ko mooy reen boo xam ne dañ ko rew muy reenu kii yooyu noonu nu mu tuddati reenu ngeer yooyu noonu ak reenu sexaw ñu rew ko cotiser ñoom ñëpp caw leen ba ñu màndi ndax ñii wallaahi ay yat dong la ñu militoo waaye militoo woon dara léegi beneen ba ci tegu xool leen jikkoy naafiq yi nga xam ne rax na ci lii bi ñu ko waxee ñu doon défier ne lii amut Ousmane Sonko bi mu ko waxee dañ doon défier ne lii amut mboolem journaliste yi bëri xamoon na lii lu am la bàyyi ba élection yi jàll nag ñu ñuy doog a indi naan ñu bor bi 24 000 milliards la lu teewoon ñu wax nu ko avant élection yi ba Sénégalais yi xam li xew ba sanctionné leen ñoom tamit dafa mel ne ay complicité lañ ci bëri na ci journaliste yoo xam ne ñoom it ay complicité lañ ci li xew mbokk yi ñoo ngi jéggaloo bu baax wax dëgg yàlla lii dafa neexut ci xol dafa metti ci xol ñun politique waanun waaye nag sunu réew mi ñoo ko moom dañuy xool di xippi suñuy bët di xam li xew képp koo xam ne jalgati nga fi dañuy wax ak yow lii haute trahison la Macky Sall dañ koo war a woo moog mboolem ku fi mas a doon ministre ci nguuram gi ñu rendre compte Sénégal état bii fi nekk comme que ñoo ne jubal jubbanti lii nii nañ ko jubal nañ jubbanti li dëngoon lépp ñi ci war a teg ci yoon nañ leen teg ci yoon loolu ñuy wax naan danañ ko teg assemblée nañ ko gaaw a def moo leen ministre yi fi détourné suñu alal jëpp ñu delloo si ko ñu teg leen ci yoon lii dafa ñaaw dafa jéggi dayoo Sénégal ñoru leen seen bopp dong leen ñoroon waaye yéen maa ngi dégg keroog waa ji naan xaw ma benn soxna bu ma seetaan mu naan bi may nekk xaw ma ci télé sàngam da ngay jékki-jékki rek def émission ba noppi am ku la woo rek na la 1 million na la ko jàpp ne la ndekkee ngoog kon wax yow sëñ bi astaghfirullah la si sëñ bi ñun ñoo ngi jéglu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu